expliqué mooy Macky Sall sénégalais yi dañ koo def kilo yaa ngi may dégg Macky Sall sénégalais yi dañ koo def kilo moom mu def sénégalais yi libre te képp ku la koo xam ne yow da nga koo def kilo yëkkati ko moom mu def la libre yàqal peese bi kon jot na sëkk suñ digganteeg Macky Sall ñu jàmmaarloog moom yàq peese bi ndax fi ñu ko teg ak li ñu ko def delloowuñu njukkal jolog yii muy wax ak yii muy wax yëpp ay tappale la. mais sëñ bi dégg nañ ko démb mu ne bu gars yi ñëwulee dialogue am na ñeneen ñu soxla réew mi ñu bëri ne wax ne am na beneen coup d'état bu mën a am loolu yéen it yan kàddu ngeen si mën a yëkkati. waaw moom pare na xam nga ku gis stratégie yi mu teg nga xam ne kii dafa pare ak lu mën a xew bu Sonko jël réew mi ku ànd ak Sonko mu mën koo jox consigne de vote bu mu jël réew mi mais li problème réew mi moom mënu koo joxe moom lam xàlloon mooy day jàpp Sonko tëj ay jegeñaaleem jël réew mi jox ko Amadou Ba nga jël sa mbër ngay dem làmb ja yaakaar sa mbër dem ba ci yoon bi mbër mi wàccu nga gis ko mu làmb ay médicament di ko naan xam nga ne mbër mi bu demee dañ koy duma daan ko looloo ko dal ci Amadou Ba comme moom mbërëm baaxul nag mu ne na toj làmb ji xam nga tey yow boo sëfee ay nit ci sa oto di dawal yow sëfoor bi nga xam ne boo eggee ñi nga sëf mën nañ laa rey bu la neexee da ngay dóor oto bi fenn yéen ñëpp ngeen ànd dee noonu la Macky doxalee ak mbërëm ak sénégalais yi mais ñun mu jox nguur gi armée bi moo gën xam nga lu tax mu gën moom coup d'état déguisé la def ndax coup d'état yi am ci sous-région bi kenn deewul Mali da nga faa gis ku dee ay militaire ko yor Burkina da ngaa gis ku dee ay militaire ko yor Guinée da ngaa gis ku dee ay militaire ko yor moom mi nga xam ne civil la nag ne gëm na démocratie lim ray yi ëpp na 300 personnes ñi dee ci géej gi ëpp nañ 1000 personnes ñi ne ci kaso bi ëpp nañ 1500 personnes lii ñu nekk coup d'état ko gën fuuf ndax fi coup d'état am fépp jàmm fa am ña ngay lekk ginaar di naan meew di dox seeni soxla di baali di def lanu bëgg nit ñi seerlu nit ñi tukki di dem ak a ñëw waaye fii nga xam ne nee na démocratie fi nekk ki fi nekk dañ koo élire mais musiba mii fi amul ci sous-région bi comme ñun sénégalais yi bu njëkk da daan wax bu ngeen waxtaanut ak man wala bu ngeen ma mayut jàmm ma jox yeneen force nguur gi mais moom loolu du ñu tiital xam nga lu tax nguur gi fi mu nekk moo gën a bon force yi muy wax te day tirer attention ragal yi pour ñu reculer mais lii ñu nekk duñ ci reculer yootaa duñ ko reculer nañu dem élection wala ñu jëflanteeg moom lii ñu nekk képp ku la naan da ngaa xaru waxut dëgg man maa la ko wax xare Badar féetewut kaw lii ñu nekk ndax képp ku nungu góor gu nungu ñu def la jigéen noot la loolu mooy fitna te loolu seen góor waru koo nungu Macky Sall après indépendance la juddu mais Macky Sall nañ ko teg ci àndam lii mu bëgg duñu ko def dinañu jàmmaarloog moom ba lu mu bëgg kenn yeewul fitna ndax yàlla rëbb na ko yee fitna waaye yàlla tere na ñu lay noot parce que yonent bi li tax xare Badar am yonent bi dañ koo noot di ko tuur mbalit di ko def lu nekk yéefar yi di ko def lu nekk yàlla moo ne ko jógal jàmmaarloog ñoom loolu moo waral xare Badar am xare Badar fitna féetew ko kaw te suñ borom moo ko digal yonent bi képp ku ñu nar a not jógal taxaw nga lànk parce que ab tubaab daf ma waxoon Charles de Gaulle bu yàggul may voyagé dafa escale ñuy waxtaan mu ne ma Macky Sall mii ngeen di ma ne ko mu ne ma bu ngeen jógut xeex ak moom ñii dee ñii gore ñi deewut continuer am seen jàmm dina leen rey silencieusement ba ngeen jeex dee gi mënta ñàkk comme mënta ñàkk nag bala mu ñoo rey nanu jóg tal suñu bopp jàmmaarloog moom nan lànk lii bu ko Macky Sall defee keneen ku ñëw coppati ma ñam ci beñe bi rek lay def buñ ko coppatilee 9 mois ku ñëwaat dina ne coppatil ma 50 duñ ko sañ a bañ képp ku ñëw di wax waxu coppati nan dal ci sa kaw beñe bi mayut beñe bi saraxewut wala wëy na toog na ñaari at te ñeneen ñi kenn mënutut a toog ci dëkk bi ñaari at mais nag gore Macky Sall bokk na ci sénégalais yi gën a niil gën a nilaar gën a ñàkk yërmande te réew moo xam ne ka fa nekk yërëmul nit ñi dafa am benn kilifa diine boo xam ne dafa faatu bi ñu koy rob kim daan jàngal alxuraan ñëw ñëpp di ko ñaanal kim daan jàngal alxuraan ñaanalu ko ñu ne ko lu tax ñaanaloo ko mu ne leen yàlla nee na ku yërëmul nit ñi yàlla du la yërëm te moom mi yërëmutoon nit ñi kon Macky Sall am nañ rafet njortu goo xam ne yàlla du ko yërëm ndax kenn wérantewut ne Macky Sall yërëmul nit ñi. ñetti nit ñàkk nañ seen bakkan arrestation yu bëri ak i gaañu rawatina Ziguinchor ndax pare ngeen waat pour wàcc waat sur le terrain. waaye déggoo li ma la wax tubaab bi ca Charles de Gaulle kay nee na ma bu ngeen xeexut ak Macky Sall ñii dee ñi ci des dund man bu ma bokkee ci ñi dee baax na bu ma bokkee ci ñu dund baax na xeex boo gis ci dëkk bi sama loxo nga ca procès verbal bu ñuy bind man Moustapha Diouf Lambaye nan ma ci bind loo fi gis manqué ci loolu laa ne man du ma doon jigéen du ma takk feer góor laay doon ba ilaa ajjël mu saman Macky du ma not ndax man sama juróom-ñaari maam kenn mosu koo not kon mën nañ jàpp ne xeex gi am Mbàkke Touba yow bokk nga ca waaye dama ne waxuma bokk naa ca wala bokkuma ca xeex boo gis ci réew mi sama loxo nga ca biir man damay lànk man kenn du ma not
ndax sunu borom moo ne ma ku la nar a not lankal sa indépendance bu ci kenn toog ku ko gën a nekk fitna Macky Sall amul mais 2017 taxawul fii ne day woote sans carte d'identité loolu li mag jëf ju bon jooju Macky Sall def ak ñàkk wor ma googu Macky Sall def loolu ba tey benn sénégalais def ko menn Macky Sall mooy sénégal bi masa wor te amul carte d'identité kuy wër fitna ba yegg si ci Macky Sall jàppal mais na ngeen xam ne tey bu ngeen jógut jàmmaarloog moom dina leen rey silencieusement ba ngeen jeex tak tey nag kum rey ci ñàkk fayda wala daw boo egg di nga dee te boo dee sawara nga jëm loolu maa la ko wax barke alxuraanu karim ku daw ba dee ba ñu dóor la balu ginnaaw boo dee sawara nga jëm na buur mosal nu boole ci aar nu te gaaw teggil nu Macky ci réew mi bu ñu naree def jigéen nan ko jox bii wasalaamaaleykum wa rahmatullah